ke lambaloog lamb ji tey ni mu teel a jeexee 18h45 lamb ji jeex na ba mbëree ñibbi nañ bu yàgg ña nga seen i kër stade bi nit ñi ñibbi nañ ay booy yu ndaw a fi des lan nga ko gisee. non lii jàngat la rek mais njàngat mi baax na de am na fu mu baax de am na si ñum baax si ku jub mu baaxal la mais ku juba di baaxalu la damay dégg nga jooytu sànq si kaw amaat kii promoteurs yi ni promoteurs yi laay ragal pour heure bi mooy ku nar a dem jàkka doo tardé ah yow promoteur bi bu tardé wul kañ yow doo tardé tey makan ban heure la ubbi bunti 10 heures midi booy rang nañ ba fees mais bu booy xasee ba miin emploi du temps bi dañ koy def boo gisee bëri bi daan teel boobu mbëri mag yi dañoo ñeme woon da ngay dégg suba teel ñu ne la Yékini dem na sa stade ba te kenn du ko convoqué balaa heure ma jeex fekk na ko mu àgg nga ne ci ñu ne diw su meeku na ma nga sa biir géew ba pare na mais léegi ban mbër ngay dégg ñu ne la pare na te heure am jeexul loolu moo jafe moo taxoon temps bi dem mais nag léegi changement am na lépp règlement la mu anta lu amul temps baaxul mais temps dafa yoon